ala wa barakaatu sëriñ bi ñëw ngi lay nuyu ci turu sëriñ Afiya Buso mi nga xam ne mooy njiitul daairatu muxaddamatul xidma ak mbooleem waa daairatu muxaddamatul xidma gépp waaye di la nuyu itam ci turu bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi muy waa Rawdu Rayaahiin ak association des écrivains du Mouride ak mbooleem ñi nga xam ne rek seq nañoo ñoom liggéey bi te danañ ñëw tuuti ci kanam ak ci ñoom di santaat yàlla bu baax di santaat Serigne Touba ci may gi ñu may santaat yàlla bu baax ci may gi ñu mayaat ñu fekkewaat at mii ren mu may ñu kàttan itam guñ mën a liggéeyale Serigne Touba ci bisam bu tedd bii di santaat bu baax a baax ci may gi ñu may ñu kattan guñ mën a liggéeyalewaat Serigne Touba ci bisam bu tedd bii di la sant bu baax di la gërëm te di la yóbbante ay nuyoo ak ay ziyaara yu gën a kawe ci sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne liñ koy ñaanal rek mooy sunu borom bàyyi ko fi lu yàgg yàgg ba mu àggale mboolem ay naalam te ñu ànd ko ak moom di la sant yow itam ci jëmm bu baax a baax ci boole gii nga xam ne boole nga nu ko ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne Serigne bi yow la ci doyloo tànn la dénk la ko nga boole ñu ñi nga tànn boole ñu ci liggéey boobu loolu itam amal nañ la ci cant lool ndax ku la boole ci liggéeyu Serigne Touba rek yéene ne la nga jariñu àdduna ak àllaaxira kon yéene jooju yëg nañ ko bu baax ñu ngi koy dund bu baax waaye ñu ngi la ciy sant bu baax di la ci gërëm liggéey bi nag ni ñu ko xamee bu weer wi tàmbalee rek day ñuy tàmbali ñun ànd ak moom ci benn fanu safar li ñuy tàmbalee mooy entretien yi mboolem loo xam ne lu nekkoon ci jumaa ji la te am jafe-jafe muy lu aju ci courant muy lu aju ak cet muy lu aju ci lu mu mën a doon te lépp loo xam ne rek lu ñuy yara yeesalaat la lu yàqu woon dañu war koo defaraat diggante boobu danañ ko ci defar ba buñ ñëwee ci barab bi ñun ñëpp ñu mën a déggoo ci li ñuy def di ko defandoo di ko bàyyeendoo lépp nekk benn doo xàmmee ki jóge Ndakaaru ki jóge Louga ki jóge Touba Ngoy ak ki jóge biir Touba ci doo ci xàmmee kenn waaye ñëpp dañuy déggoo ci li ñuy def loolu formation yi ñuy jiital bokk na ci li koy waral wàllu cet gi itam ni ñuy sàmmonteeg moom ci lu dul màggal noonu la ñuy sàmmonteeg moom wala nu ko raw ci biir màggal gi liggéey bi lu mu tar ak lu mu xat-xat day ànd ak ñuy setalaale ci biir yaakaar naa ne barab bi su fekkonte ne dañ ko bàyyi woon noonu rek tey jii kenn du fi mën a dugg waaye taxawaayu ñi nga xam ne ñoo yore wàllu cet gi moo tax tey jii doo fi ñëw ba xam ne démb la woon màggal kaaraange gi itam naka noonu dañuy sàmmonteeg moom ci lépp loo xam ne taxawaayu laaj na ko ci aar ñi nga xam ne dañuy ñëw di ziyaara si moo xam ñu nekk ci rang yi ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di julli si ak ñi nga xam ne dañuy ñëw di seet si barab bi ñooñu ñëpp danañu fexe ba ñi fiy ñëw ci jàmm nekk fi ci jàmm dellu ci jàmm waaye ak ànd ak loolu lépp nag war ma ji nga xam ne barab bi laaj na ko moom it day am ñoo xam ne te la ñuy féete di ko sàmm seenub liggéey bépp génnul sàmm war ma ji rek ak lu mën a xew ñoom cool loola la ñuy tënku liggéey boobu nag ñi ko doon liggéey li tàmbalee ci benn fanu safar ba tey jii toll nañu ci wàllu ci commission organisation lu toll ci junni nit ak juróom-ñaar téeméeri nit ak juróom fukk ak juróom-ñett ñooñu ñoo amee woon liggéey boobu loolu nag du teg rek mooy ñi doon liggéey ñëpp danaa ñëw tuuti ci kanam wax ñi doon liggéey ñëpp waaye damay dugg rek ci wàllu wér-gu-yaram wàllu wér-gu-yaram itam xam nañ ne am na ci biir ab fajukaay boo xam ne xëy na tey ajjuma ji ak tàngoor mu metti bi moo tax ña fa nekk xaw a sakkan lool mu xaw a doy waar moo tax sax ne kon dañ fay àgg waaye nag xam nañ ne boo toogee fii boo leen ñaanale rek suñu borom daan leen saafara te na mu gën a gaawee liggéey boobu nag ñu ngi ko ànd ak district sanitaire bu Touba Mosquée ci njiitul soxna Ndeye Maguette Diop ànd itam ak regroupement pharmacie bu Touba Diourbel bi nga xam ne mi ngi lëkkale lu toll ci téeméeri pharmacie ak fukk ak juróom docteur Adjuma Diouf jiite ko ak Serigne Djili Thiam
nuyu nañ la fii léegi waaye ci coordination docteur Mouhamadou Lamine Ndiaye. ci biir loolu itam amoon na infirmerie bi mi ngi fi woon tante bi nga xam ne itam extension la woon boo xam ne jumaa ji moo ko moom Moukhaddamatoul Khidma moo ko moom muy yokk dayo yaatuwaayu infirmerie bi toll ci fukki mètre ak juróom-ñett boobu itam mi ngi fi waaye teewul dolliwaat nañ ci beneen base boo xam ne mi ngi toll ci fukki mètre yu yaatoo fukki mètre ak juróom 10 sur 15 boo xam ne moom itam beneen extension la ngir tolluwaayu liggéey bi nu mu toll ci barab bi. loolu nag dàqontewut ak poste avancé yi nga xam ne ñi ngi nekkoon ci biti buntu kër sëñ Abdoul Ahad buntu kër sëñ Fallou buntu kër sëñ Abdou Borom Dër bi buntu kër sëñ Mbacke Madina ak buntu kër sëñ Thialé buntu kër sëñ Mourtada yooyu jotewut ak ñoom dara waaye teewul fii liggéey bi fi nekk jéggi na dayoo. waaye ñu ciy sant nag waa tam Touba assistance médicale di mbooloo moo xam ne dafa lëkkale ay docteur yoo xam ne ay taalibe Serigne Touba lañ te Serigne Abdou Niass jiite ko. niki noonu itam médecins yi privé yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi Serigne Abdoul Ahad Faye ak Serigne Ali Gueye jiite ko. ñu lay xamal ne itam infirmerie bi ajjuma ju ne li tàmbalee 11h ba 4h dañ koy ayloo centre de santé yi nekk ci Touba it ñoo koy ayloo bu ne am na centre de santé bu fi war a ñëw waaye association regroupement pharmacie dañ fi yebal benn pharmacien boo xam ne professionnel lay doon boo xam ne ajjuma ju nekk am na pharmacie bu fi war a yebal kenn ni nga xam ne centre de santé bu ne am na ko mu fi war a yebal. jafe-jafe yi nag ñu nañ ko daan waxee rek baaxoo nañ waxtu bu ne buñ tolloo fii li gën a nekk jafe-jafe danañ ko tàbbal ci sam nopp ndax gis nañ ne waxtu ñi ngi ciy am ak cant yàlla ci li ciy dugg ci say nopp nga di ko wax taalibe yi ñi ngi koy def ci nam gën a mate. bokk na ca ndox moom am nañ jafe-jafe lool ba tax na suñ sañoon far dañuy am suñu oto ndoxu bopp. naka noonu auto vidange xëy na amoon nañ ko waaye dafa dem ba yàqu. ambulance am na boo xam ne waa Angleterre andi woon nañ ko fi mi ngi fi waaye bu ñu sañoon it amaat beneen bu ko tollanti boo xam ne day gën a yéwénal liggéey bi ndax fii bu dee jamonoy màggal bu évacuation amee hôpital ambulance bu fi jógee war a dem hôpital bala muy dellusiwaat diggante bi lu ne xaj na fi. loolu moo tax mu am ñaar yoo xam ne dañuy koy séq day am solo lool. ñu ñëw ci wàllu culture xanaa dañuy jiital ay cant ci sëriñ Abdoul Khadir Bousso mii nga xam ne moo yoroon kàddu gi léegi te jiite lajna ilmiya bi ak sëriñ Abdoul Khadir Mbacke mi nga xam ne moo jiite woon exposition bi ak gëstu yi te ñu doon ay jàmbaar lool taxawaay yu rafet yu rëy te yàgg koo taxawee ba amal exposition bii nga xam ne moom la ñu amal tey jii ànd ko ak ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa yi nekk ci boppu commission bi di sëriñ Abdoul Ahad mi ak sëriñ Assane Mbeng amal nañ fi lu toll ci juróom-ñaari conférence yoo xam ne dañ ko doon def ci muy jàll ci réseaux sociaux yi waaye amal nañu itam benn conférence bu mag boo xam ne ñu ngi ko amaloon ci mbaarum Sëriñ Fallou teewe woon nga ko. naka noonu amal nañu fii nga xam ne exposition bi ren maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko tuddee woon mu Sëriñ Amdi Fall yabal fi délégation bu am solo Sëriñ Fallou Fall jiite ko ñu ñëw ubbi ko ànd ak ñun ci liggéey bi waaye ñu amal fi itam benn conférence boo xam ne dañ ko doon def ci dundu Cheikh Ibrahima Fall ak ab taxawaayam ci liggéey ci yoonu murit rawatina ci jumaa ji moom it ñu teew ca teewaay bu rafet. loolu mi ngi nekkoon ci ay panel yu am solo itam doon nañ ko amal ci biir liggéey bi. ñu lay xamal ne bu ñu xoolee ñi nga xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma ñi ngi leen doon liggéeyloo toll na ci lu jëm ci wàllu organisation muy yooyu ma la waxoon léegi entretien bi warma ji cet gi rang gi ak yi ci aju yëpp toll na ci junni ak juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñett ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci paj mi toll nañ ci juróom-ñaar fukk ak juróom ñi nga xam ne ñoo doon liggéey ci exposition bi toll nañ ci ñeent fukk ak juróom ñi nga xam ne ñoom lañ affecté woon ci kër Serigne Touba yi mu nekkoon ci ñaari kër yi ak li ñu affecté woon ci sécurité mu toll ci juróom-ñeenti nit ci héliport soo leen boolee day toll ci ñeent fukki nit ak ñeent. waa police indi nañ fi lu toll ci ñaari téeméeri nit ñoo xam ne ñoo ñëw ngir renforcer sécurité bi. sapeur lu toll ci ñeent fukki nit ak juróom
Croix Rouge lu toll ci fanweeri nit ak juróom. boo xoolee mboolem li nga xam ne moom lañ doon liggéeyloo lépp ci biir màggal gi toll na ci 2,000 nit ak 300 ak ñaari nit ñoo xam ne ñi ngi doon liggéey ci biir màggal gi ñoo ñëpp nag sëriñ bi ñi ngi lay seereel seenu njàmbaar ak seenu takku ci liggéey bi. ñoo ñii nag ñi ngi composé wu ci ñii may bëgg a tudd Muxaddamatul Xidma bu Jumaay Tuubaa ci njiitu sëriñ Afiya Buso, Muxaddamatul Xidma bu Louga ci njiitul sëriñ Xaadim Taysiir, Muxaddamatul Xidma bu Dakar sëriñ Jibril Dieng, Muxaddamatul Xidma bu Mbuur sëriñ Saaliw Ñang, Muxaddamatul Xidma bu Yëmbal sëriñ Góora Sow, Ilhaamul Latiful Xabiir sëriñ Baye Asan Yadd, Fathul Xafaar sëriñ Seer Njaay, Xidmatul Rawda sëriñ Balla Diouf, Safinatul Amaan sëriñ Modou Gueye, Wakaana Xaqan Masamba Diouf, Xidmatu Masalik Diop Masamba Diop, Xidmatu Masalik sëriñ Abdou Diann, Masalik Masalik Propor Bamba Sall, Xidmatul Xadim Bamba Silla, Xidmatul Xadim Ose Foré sëriñ Babacar Sall, Lamp Fall Sécurité Ibrahima Cissé, Sénégal Assistance Malick Ba, ànd ak police ànd ak sapeur ànd ak Croix Rouge. ñii ñoo àndoon ci liggéey bi waaye liggéey bi yëpp nag ñu ànd ko ak Rawdu Rayahin ci njiitul sëriñ Ahmadul Badawi yi sëriñ Ahmadul Badawi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo amee liggéey bi ñëpp ci njiitul ñi leen fi teewal nii sëriñ Cheikh Mokhtar Lo mi ngi nii teew ànd ak sëriñ May Dieng ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp te ñu bokk ci Rawdu Rayahin waaye naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo yore wàllu taalifkat yi nga xam ne ñooy taalif ci yoonu Murit di association des écrivains Murit moom it sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Muntaxa jiite ko ak ñi mu àndal ñëpp. kon daal ñii mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi moom la ñu doon taxawee waaye lii lépp nag mi nga àndoon ak communication waa communication sëriñ Abdul Xaadir Bousso mii jiite ko ñoom ñoo doon def lépp lu ñu fiy def rek ñooy amee woon couverture bi daan ko jàllale ci média yi ba àdduna bépp man koo gis loolu daal sëriñ bi ci tënk xam naa su fekkee fàttewuma dara mooy yi nga xam ne moom lañ doon taxawee fii ci liggéey bi nag ñi ko doon liggéey lépp seen pas-pas ak seen yéene moo doon gunge la ci liggéeyu Serigne Touba bii nga xam ne teg na ko sa loxo te nga wóolunu ba wooñu ci ñu ànd ceeg yow ñuy ñaan nag lépp luñ ci def Serigne Touba nangul na ko waaye Serigne Touba defal la itam gudd fan ak wér-gu-yaram ak xéwali sax dakk yàggal fi lool nag sunu kilifa gu tedd gii di Cheikh Mouhamadul Mountakha lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu sàkk woon ci ñun ñu jottali la ko xam naa lu ci dëng wala mu manqué ci man la waaye ñoom liñ ma joxoon matoon na sëkk te itam rafetoon na wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. min ashaytaani rajim bismillahi arrahmani arrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wattaslimu ala mustafahu al amin wa ala alihi wa sahbihi shummi al aranin wa ala man iqtafa athaarahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Mouhamadul Bachir ñu ngi lay nuyu sell te tedd yu ñu tibbe ci sunu xol nuyooyu sell yooyu nag ñu koy jottali ci turu Serigne Ahmadul Badawi mi nga xam ne mooy njiital Rawdu Rayahin ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi di la yóbbante nuyoo yooyu ci Mawlaana Cheikh Mouhamadun al Muntaqa xafidahu llahu wa raah di ñaan yàlla dolli ko kàttan akuk wér ba naal yi naalal lislaam yëpp mu àggale ko te ñu ànd kook moom kàddu yi nag mën naa bañ a gudd ndax waxtu wi dafa jege li sëriñ bi yónnee rek mooy kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm mu di ko wax ci turu Rawdu Rayahin waaye di ko waxaale ci turu ñi nga xam ne ñoo àndoon ak muqaddamatul xidma di taxawe liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lañ doon def ci jumaa ji di ko def ci màggal gi di ko def ci pénc mi te di ko defal sëriñ bi muy liggéey boo xam ne ci seen ndigal lañ ko ànd
lënkaloo ci muy lënkaloo goo xam ne nag sëriñ bi dafa wax ne lu ko ñor la lu ko neex la tamit te suuxat li fi sëñ bi tàmbule woon rekk la ndax dañuy faral di wax ci rawdu ne muqaddamatul xidma mooy seexub rawdu rayaxiin ndax sëñ siidil muxtaar radiyallahu anhu boole na leen ay liggéey foog naa gàmmu gi moo ci gën a fés ci lim leen boole ñu ànd ko àndin wu rafet di ko def ni ko sëriñ bi bëgge li ñuy tuddee al majlisul aala li shu'unil masajid bi Touba loolu tamit sëriñ bi boole na leen ci ab liggéey ñu ànd ko di ko taxawaay bu am solo kon soo wëlbatikoo suuxat loolu bañ lënkalewaat leen ci lu mel nii loolu ak cant lay doon ci ñun di gën a dalal sunu xel tamit kon ñi ngi ciy sant bu baax a baax di xamle ne loolu day dégg message su sëriñ bi rekk la ndax ñun ñëpp dañoo bokk bëgg bokk fuñ jëm bokk fuñ wuti muy wattu ndonal sëñ bi ak tasaare am njàngaleem bariwaana membre rawdu rayaaxin yoo xam ne ay membre lañ ci daairatu muqaddamatul xidma safaan bi ti mooy li wér suñ dajee ñun ñëpp doo xam kan moo bokk fii ak kan moo bokk fële kon loolu day firndeel ne rek ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg ñoo bokk fuñ jëm ñoo bokk di xëy ci waaru sëriñ bi kon lépp lu ci nit def ngir gën ñoo lënkale gën ñoo boole loolu day doon mbir mu ñu neex doon mbir moo xam ne dañ koy naw day doon mbir mu ñuy yàkkawli ko tamit tey tàllal sunuy loxo di ko wax ci ndigalal sëriñ bi ci yu mel nii lépp loo xam ne luy gën a boole njaboot gi la di gën a boole kuréel yi yëngu ci yoon wi di liggéeyal sëriñ bi loolee de sëriñ bi nee na loolu rekk la yàkkamte kon nee na mi ngi xaar leneen ndigal loo xam ne moo ñuy boolewaat ak muqaddamatul xidma ci toolu sëriñ bi waaye di xaar leneen ndigal loo xam ne moo ñuy booleeg beneen kuréel bu mu mën a doon te muy yëngu ci toolub sëriñ bi ngir ñu ànd ak moom liggéeyal sëriñ bi kàddu yooyu daal la bëggoon ñu yëkkati ko di sant bu baax di gërëm tey rafetlu bu baax a baax nag seen taxawaay ci màggal gi ak doxin wi rawatina cër bi ngeen ci féetale rawdu rayaaxiin muy lépp lu aju ci xam-xam ak tasaare ko ngeen di ko saytuloo boole ci ak di ko gunge ak di ko ñemeloo looloo sëriñ bi nee na lu mu naw la lu ko ñor la te lu mu fullaal la lu muy barkel la tamit di ñaan suñu borom taxawaay bii yàlla na ko suñu borom yàggal liggéey bii la sëriñ bi dénk yàlla na la ci booleeg ndam lu sax dàkk te ñu ànd koog yow muqaddamatul xidma biit yàlla na ko yàlla yëkkati mu gën a fés ca kaw ndax ak fésam mooy fésug yoon wi te yàlla gën leen a booleeg rawdu nag ñu gën a ànd rek di liggéeyal sëriñ bi ak mboolem kuréel yëpp maa ngi jéngulu lu ci sikk nag ci man la waaye sëriñ bi moom ay waxam lépp matoon jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayyidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaan wa tamkin xam naa waxtu wi gàtt na lool te nekk ci wetu jumaa ji ñuy noddu ñooy wax moom xel xalaatu ko li génn kilifa bu mag daa wax ne ku sancu dëkk tudde ko Daaru Salaam war na ne ne woote katu jàmm nga waaye Serigne Touba daa waxoon ne Serigne Bay Sarr ci njaari mbooba day woote màggal gi ci rasmiyan fekk muy waxtaan muy ba yëngu bi dara tëgg mu rëy ba mujj kenn déggatu ndax lu muy gën a jege muy gën a xumb nit ñi xaw a jaaxal daan ne li ko sëñ bi may daa ëpp sëñ bi ne bàyyi dana ko bu agsee dana wax li mu fi jublu ba mu agsee sëñ bi ne ko Babacar ana li nga doon def loo jublu moo ne ko Mbàkke dangaa xare ba daan te bàkku woo te man mënuma ko muñ moo ne ko Babacar danaa bàkku
sama dëkk ba ñuy wax Tuubaa ak sama jumaa jama fay def mooy sama bu bakk kon jumaa yi mooy bàkku suñ Tuubaa waj'al binaa'iya binaa al ihtidaa wa takfi anni kayda kulli zi i'tidaa moo tax bu yàggut wax naa ko nit ma ne leen da Abdul Muttalib waxoon rek ci giléem yi waaye jumaa ji dafa am borom moo tax lépp ay maslaha rek ngir àdduna waaye xam nañ ne waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifsihi kafiilan daamina ca corona bi firndeel na ko màggal si nañ ba mu jàll dara xewut lépp dafa wàññi ko ngeen taxaw ca taxawaay bu mat sëkk boo xam ne kenn du ko fàtte ndax yéen fi ngeen nekk maa ngi koy nett li barki démb rek Serigne Diagne Bousso bi ko fi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké indee waaye dem ca bàyyi suñ Bousso Ilimaan di ko laaj di waxtaan ak moom ne ko loo may dénk mu ne ko li ma lay dénk di la ci jiitu mooy na nga xam ne yaa ngi toog ci xolub murid yi yéen itam da ngeen toog ci xolub murid yi kon ay jàmbaar dëgg ngir ñi kon ñi ngi yëkkati kàddu nuyoo kàddu yi cant ak ngërëm yu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom ngeen di liggéeyal teg ko ci doxal Serigne Afiya bu sa al imam mu jàll ci mboolem daayira Muqaddamatul Xidma daanaka li ma waroon wax lépp suñu daal bu sa wax na ko cant ak ngërëm ak ñaax leen rek la ñuy def ndax xam nañ ni amu leen guddi amu leen bëccëg màgg gi di ci gën a fës rek waaye waxtu wu nekk ku xam jumaa ji bu njëkk laata ngeen fi nekk xam fi ngeen ko indi ak ni ngeen sàmmi war mooy li ko wër ak cant ngërëm rek képp leen ni amee te xam ne pàggutu fi Sëriñ Tuubaa la ndax mbooloo mu toll nii bari nii seen taxawaay mate nii te kenn laaju ci ak pay loolu Sëriñ Tuubaa rek ko mën a am kon wal tudd xel musliha fii yadi wa fii daari wa sabbitanhu bil hadi wa fii gëm leen ci ngeen bokk la ci des rek mooy soññaat mbooloo mi ci ànd ñi ci bokk ak ñi ci jàpp ngir Sëriñ Tuubaa ñu xam ne luñ ciy def jëru sax siiwal ndax jumaa ji lu ci waay def boroom xam na ko waaye ñëpp ci war def seen àllam ndax jumaa ji kat dëkk bi li muy yaatu jumaa ji la fii la sëriñ bi tëdd kon mooy fi gën a tëdd ci barab bi kon lu ci waay def lu mu rëy na nga xam ne sa bopp képp nga ko defal kon ñi ngi soññ bokk taalibe bi lu waay man te bëgg lu baax tey jëf ngir yàlla di jëf ngir Sëriñ Tuubaa nga boole ci liggéeyu jumaa ji ndax jumaa ji kat mooy suñu xol yi ñëpp ndax fere sëriñ bi tëdd tam mooy yëfi sëriñ bi kon ñi ngi sant waa daayira Muxaddamatul Xidma te dañ di wax it ne di soññ taalibe yi ñu gën leen a jàppale te gën a yaatal liggéey bi ndax liggéey bi yaatu na lool ndax ko xamoon fa mu tàmbalee ba agsi fii tey waaye day gën a yokk ndax xam ngeen ne sëriñ bi woote na liggéey bu rëy te ci jumaa ji képp la ko jëmale nee na liggéeyam yëpp wooteetu lenn joxatu kenn ndigal lu weesu jumaa ji ba ci bu yàggul rek jumaa njaareem dama faaroon bu gis ne xubba ba ci kaw dafa xolli ko yàggut may kero bi muy def woote bi ma di ci wax ak moom mu ne ma daal fi ne dama sañe tudde joxe ndigal leneen lu du jumaa ji ci làmb ñu loolu woo kon nag na ngeen xam ne seen mbooloo mi li muy yaatu lu mu gën a yàkkali ko doyut ndax luñ gën a defar jumaa ji li koy saytu li gën a bari te li nga xam ne yàgg ngeen a ñëw ci sëriñ bi booba sax Sëriñ Sidi Muxtaar bi woon muy ay jàppukaay ak yoo xam ne ay waajukaay lay doon ndax bari ngaa dugg ci jàkka dangaa war a jàpp te loolu ko gis plan bu mujj bi gis nañ ne def nañ ci lu bëree bëri
damay nattale juróom fukk la wala téeméer ndax juróom fukk la waaye damaa xaw ñaari côté yi boo ko boole téeméer lam di dama ko xaw fàtte. infirmier bii ngeen am itam defal nañ leen ci bu yaatu ci suuf te lépp ci suuf terrain lañ ko def am na local technique bu yaatu boo xam ne lépp xaj na fa. incha allah itam na ngeen ko sàkkoo woon it ci barab boo xam ne luñ dindee ci jumaa ji mu nekk archive boo xam ne ba àdduna tukki ku fi jaar comme ni ngeen defee exposition bi xam ne kii lee fi ne woon ba am na ci solo ndax lu mel ne bunt yi fi El Hadj Diouf Kew defoon lamp ya yooyu yëpp ay asaar la yoo xam ne dafay war a des ba àdduna tukki ba ay junni at sax ba àdduna tukki boobu kon ñi leen di santaat bu baax di leen gërëm di leen ñaanal taxawaay bii ngeen taxaw ci màggal gi nga xam ne li ngeen di def ci kër Sëriñ Tuubaa doyul la sëkk ndax man xam naa seen taxawaay ku ko ëmpale it man awma ci sig sakka waaye taxawaay bi ngeen def ci kër Sëriñ Tuubaa doy na sëkk ab liggéey jumaa ji nag moom day sëñ bi moom jumaa ji moom mooy jëmbi sëriñ bi mooy bàkku sëriñ bi mooy alali sëriñ bi mooy lépp sëriñ bi kon comme tawfeex bi suñ borom dimbale la nga ciy liggéey war ngaa sant yàlla bu baax te xam ne bu ñëpp doon dàkke yow sooyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. sëriñ bi xanaa dañuy gën a santaat yàlla ndax baydu yi nga tudd léegi bu daayira bi sosoo ñiy wut suñ siyaar suñ màndarga moom lañ jëloon alhamdulilah kon mel na ni poñ wal tudd xilul musriha fi yadi wa fi daari kon mel na ni ñu ngi ci yoon wa ginnaaw bi ñu ko seerale nii loolu moom ñu ngi ci sant yàlla bu baax. waa kay jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ñi ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax a baax di ko ñaanal nag suñ borom yokku ko kàttan yokku ko wér yokku man-man bi lool di ko ñaan mu ñaanal mbooloo mi ñaanu xaas na ko ñëpp ñaanal na ñëpp ñaanal sëriñ bi Cheikh Mamadou Bachir na ñëpp toogit na ñëpp toog te teewlu ñaanal Cheikh Mamadou Bachir mii nga xam ne moom la sëñ bi teg ci loxoom ci liggéey bi lépp sotti te lépp mu fekke ko mu ànd ak tal ak wér sëriñ bi it ñu ngi lay ñaan nga ñaanal mbooloo mi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal mbooloo mi waaw suñ borom faj seen aajo yëpp ba ëllëgi si biir buñ fi tasewaatee déwén kenn ku ci ne yëg ci sa bopp ak yokkute goo xam ne da nga yëg ne sëñ bi yokk na la ko sëñ bi tëbb na la ko mooy am alhamdulilahi rabbil alamin waaw kon na ñëpp tàllal loxo nañu fasal suñu bopp te fasal ñiy liggéeyal sëriñ Tuubaa yëpp jërëjëf